Mais la reine de la musique Alma au Sénégalais, c'est Moussa Versailles aux États-Unis, Brooklyn. Oh Moussa! Mais Moussa bi yon nak xana do solol ay reya nak mi nek mi nej de suñu ki nek bi ah waaw bi yon mom do lon solol mom bi yon mom bu ñewé neen doyna sek wa bi yon dañuy xaar mom bi yon mom dañuy xaar mom la reine hein sénégalais lañ ñu ñak la man lool leer na man lolu mom ni mal la ila bi bu ko solé dañ koy jox coupe bi bu ko solé sénégalais amérique lañ koy jox états-unis Bide bu ko solé mais Moussa affaire yi graw na way Moussa way Versailles liguey kat nga way hein ma sha Allah la ilaha illa Allah kuko meuna kukoy jëm bokku